Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang pas de procès le 23 novembre. datub atteb Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang fee ca Cour suprême kër see xabaar gii di Source A ñoo xamle woon fan yii ne daañu ko amal alxamis ñaar fukki fan ak ñett ci weeru novembre di suba waaye ñoom day waxaat nañu ni atte bi du am suba. Source A wax ni li waral nag du am mooy dossier bi bokkut ci dossier yi ñu programmé suba ba tax na kon atte bi ñu waxoon ne dana am suba ci diggante Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang mu nekk pourvoi en cassation bi nga xam ne ay avocat am ñoo ko fa yóbbu moom Ousmane Sonko du mujjee am ci ak fàttali nag Ousmane Sonko mii dañu ko condamné woon première instance ñaari weer yooyu sursis la ak fay ñaar téeméeri million amende jox ko Mame Mbaye Niang d'accord moom Mame Mbaye Niang ak procureur ñu ànd def appel cour d'appel attewaat jox dëgg Mame Mbaye Niang wala bokk jox ko lu ëpp loolu ndax daan na ko peine bu ëpp bu ñu ko ñëkkoon daan ndax bii yoon 6 mois de sursis la ginnaaw bi nag avocat yi Ousmane Sonko nag ñoom it ne d'accord ñu cour suprême kon meer kàddu gu mujj gi war koo lijjanti suba la ñu waxoon kër see xabaar ga waxoon di Source A waxaat na ni du mën a am suba ndax bokkut ci li ñu programmé. Yargassi et 19 autres militants de Sonko à la barre aujourd'hui. Yargassi ak fukk ak juróom-ñeent yeneen yooyu ne ñu membre lañu ci parti Pastef daañu taxaw tey jii ci kanamu baar bi tribunal grande instance bu Dakar tey àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru novembre. atte bi nag njëkkoon nañu koo jàpp attekat bi dàqoon ko ba tey jii le 22 novembre ci la ñu ko war a attewaat boobee nag seen ay avocat ginnaaw bi ñu dàqee atte bi sàkku woon nañu leen liberté provisoire ñu gàntaleen leen ko te itam mën naa am ñu sàkkulaat leen ko. Yargassi mii dañu koo jàppoon ci mbirum daal la ñu wax ne dafa def lool daa bëggoon a faat Ousmane Sonko ak yeneen mbir yoo xam ne bokk na ñu jàppoon ko ci ba téye woon ko. am na itam beneen mandat de dépôt boo xam ne am na ko bu bokkut ak loolu muy mandat de dépôt pour atteinte à la sûreté de l'État kon mu nekk ay tuuma yu bokk di ñu ko yóbbu ci kaso bi. ci ak fàttali nag moom Yargassi mii bi mu jàkkaarloo enquêteurs yi ci loolu yi ñu koy tuumaal giñ na ni loolu ñu koy wax ne daf ko bëggoon rek Ousmane Sonko amul moom kay daf ko doon dimbali ak bëggoon koo sauver ci grenade lacrymogène yi nga xam ne gis na ne commencé na koo sonal mu bëgg koo taxaw looloo taxoon mu génne loolu mu génnoon doon ko def ci kanam gi waaye ku xam diggante Ousmane Sonko fi màgg ci moom dana def lañu lu dul naan daf koy jéem a faat. Arrestation de Marie Diagne Sène, la réaction musclée de Guy Marius Sagna. ba tey ci général Moussa Fall la ñuy des ak réaction bi nga xam ne honorable député Guy Marius Sagna teg na ko ci kawam jàpp na daal ci aw doxalinam am na ci lool jaaduwul te war na koo xoolaat loolu nag mi ngi ko wax jaare ko ci jàpp gi ñu jàpp l'ex maréchal des logis MDL chef Marie Diagne soxna la soo xam ne nee na dañu ko jàpp altine gii ñu génn ñaar fukki fan ci novembre moom nag yoroon na grade boobu yi muy maréchal des logis di ab grade ci gendarmerie nationale ña ngi ko jàpp nag fekk ko ca locaux yu ministère des affaires étrangères moom mii nekkoon gendarme léegi nag ginnaaw bi daf daal nag def benn concours ci école nationale d'administration ENA ngir nekk nag chancelier nee na nag moom Guy Marius Sagna soxna si li mu def ko def nag ci ndigalu ay kilifaam waaye daal dañ ko daal di nag jàppe ko kooku dafa daal di nag def lool ci armée dañ koy daal di aaye maanaam daal mel ne ko daal di abandonné daal ca la mu newoon ndax xam nga gendarme dafa am garaatu maanaam daal ci rang militaire ci la bokk. léegi nag moom bi mu defee loolu nag ci la ñu ko daal di jàpp gi ñu ko jàpp nag la Guy Marius Sagna di naqarlu di ci joxar bi nag ci jiite gendarmerie nationale di général Moussa Fall démb ci bi nga xamee ne ministère de la fonction publique et de la transformation du secteur public ki ko jiite jaar na fa ñu ko doon woteel ab budget Guy Marius Sagna nag fa la sàkkoo ñu bàyyi ko ca na mu gën a gaaw ci benn condition nañu ko bàyyi moom soxna Marie Diagne Sène mii mu delluwaat ci ak njabootam. parlementaire bi wax moom Guy Marius Sagna daal ni jàpp gi ñu ko jàpp mi ngi ciy joxar bi taxawaayu ki jiite gendarmerie nationale di général Moussa Fall mu wax ne daal Moussa Fall nag war naa xam ne ni moom nekkul ne kook dafa daal di tiim luwaay yi ba lu ko neex def jàpp gi ñu ko jàpp daal nee na jaaduwul te dañ ko war a bàyyi nee na nag bu ñu ko bàyyiwul du dañ benn yoon saa yoo xamee ne jël na kàddu fekk assemblée nationale di wax ñu bàyyi ko ndax jàpp gi ñu ko jàpp ba jaaduwul nee na soxna la soos suñ ko war a encouragé jaajëfal ko kañ ko ak moroomi jigéenam ñu mel na ñoom ci njàmbaarte gi nga xam ne def nañu ko kaddu yi honorable député Guy Marius Sagna ñu sukkandikoo ko ci Sénégal 7. amul benn membre de l'ex-Pastef bopp war naa bokk ci élection présidentielle yi kaddu yi Moustapha Diakhaté ki fi nekkoon directeur de cabinet président Macky Sall Moustapha Diakhaté nekkoon itam président groupe parlementaire bu coalition Benno Bokk Yaakaar moom day nee na li mu jàpp te gis ne moo war a am mooy amul kenn ko daa bokkoon ci l'ex parti Pastef ñu koy bàyyi muy bokk ci élection présidentielle yi comme man di doon ndax kat nee na Pastef parti bii nga xam ne dañu ko mujjee daal di tas dugal na jafe-jafe yu bari Sénégal am na jafe-jafe yu Sénégal dund jamono ji yu bari yooyu parti Pastef moo leen ko teg
ba tax daal nee na muy candidature Bassirou Diomaye Faye waaye itam di candidature keneen ko bokk na ci parti boobu nga xam ne nee na ab parti terroriste la waruñoo bàyyi kenn muy bokk ci élection présidentielle yi nee na daal amul plan B amul dara te sax nee na lii ñu def fan yi jël Bassirou Diomaye Faye def ko plan B nee na yëpp daal bëgg a naxasal xel yi la ak tam fàttaloo nit ñi li ñu fi def ak ki nga xam ne mooy seen njiit di Ousmane Sonko waaye kenn ki ñoom daal warul bokk ci élection yi réewum Sénégal Moustapha Diakhaté nee na damaa jëli la ñooñu sax waaye même ñu nekk ci coalition Yewwi Askan Wi te ñu gis leen ne dañoo am ak jege ñaale ak Ousmane Sonko ñoom sax waruñoo bokk ci élection présidentielle ndax nee na Sénégal ñàkk na lu baree baree bari dund na jafe-jafe yu baree baree bari te Pastef moo ko waral Sénégal ñàkk na ay milliards yi milliards Pastef moo ko waral Sénégal ñàkk na ay doomi réew yu baree bari yoo xam ne faatu nañ Pastef moo ko waral parti bopp woote fitna di attaqué réew mi kenn ku nekk ñu attaqué la teg fi coono jafe-jafe yoo xam ne réew mi Sénégal dund na ko ci jafe-jafe te Pastef mi teg leen ko parti bu ni mel amul kenn ku ca bokk kook war naa bokk ci élection wala ku leen jege kaddu yi Moustapha Diakhaté